koy teg ci yoon, teg ko ci xam-xam, teg ko ci discipline ba bu ëllëgee mu am ci loo xam ne dina doon njëriñ. Donc ñu ngi lancé un appel au Vide Village. Toutes les ASC, les 18 ASC de la commune, nous développons un esprit de fair play, esprit de non-violence, pour que rien d'y ne nous montre une telle ondeau. Parce que si on a des choses, on a besoin de faire des choses. Te bëgguñu réussir liñu nek nañu xol ñoo ñu jombal def lepp lo xamanteni ci walu violence. Et je pense bien que dañ def une tournée duggat ci village, duggu ci ASC yi, képp kuñ gis xamné aussi une autorité nga à travers yeen ñi sax ci lancement message. Et ñuy ñaan aussi le conseil municipal dinañ bok dina jima piloter bi que la presse locale aussi ñu japp leen, parce que ñi ngi tax ba lepp luñ bëgg jallalé ay information ci walu li ñi nga xamanteni muy non violence ñu koy passé. Donc ñu bay leen xel. Peut-être la zone sax suñu mané poser problème dañ ko poser pour que la presse locale zone bi guess le am ñu defal ñu ndax cyalé ñi nga xamanteni ñu ñu jité ci walu néwataan ndax yaakaar nga ni bu ëllëgé mën na ñu jité zone. Non, bien sûr cyalé à la matière amna kenn ko am dana duma tout turum day takalé mais waaw day takalé mais machallah je sais que c'est un jeune ambitieux lool day am. Je sais que bëgg na jàppaate, bëgg na góora. Il veut faire quoi, il veut faire. Peut-être loolu dina koy jàpp. Mais chaque fois, bu kii dina revenir à la raison. Mais Daouda moom vraiment il est extraordinaire quand même. Il a fait un travail exceptionnel l'année dernière. Bul woon moom sax lambay ñëw. Mais taxaw na taxawaay bu rafet. Bu dee Ndiaye moom très discipliné laa koy wax. Peut-être amul temps, mais il est extrêmement discipliné. Donc cyalé. Je pense que war nañ ko ci walu football war na jël, parce que cyalé doon équipe dëkk football dafa war a jëlaat li mu gën a waroon, te moment bi sax ci la gën a opportun. Ñoom noom tane war nañ koo taxawee, parce que am na ñoom tane bu ma ci dugg sax, mais war nañu gën a jëmmal seen bopp ci lépp loo xamante ne rek mi ngi am fii ci commune bii nii, parce que compétence yaa ngi fi mais yar bi aussi ñu ngi fi, bëgg-bëgg bi aussi ñu ngi fi, te je sais que mën nañ ko. Man ay référence yu bëri gis naa fi ñoom tane vraiment macha allah. Cheikh Bou, tey boo doon tàggatoo ci borom leen bi baax TV yéen kàddu ngay. Man damay tàggatoo doo ko sama waañ. Sama waañ moo la dara, maa moom ay kii maa moom moom moo sama dëkk. Doo ko la dara. Ey ma tàggatoo ko rek nga dugal ko. Waaw moo doon non da yéen ñaari wax dañ ko waxtaan nii doom dañ ko waxtaan. Dugg sama tere du si dugg. Du jàll sama tere moom wala kere ba rek. Ah voilà fële laa koy jëlee. Waaw bu noble nag ma ci bu noble nag. École bi jëlee. Waaw école ba. Waaw. Moom sama fan si la moom vraiment. Non si macha allah vraiment. Vraiment mu nit ku baax tamit ndax boo xoolee ni mu mel ci marché boobu noonu la mel fii si cyalé. Moom day ñëw. Day ñëw. Maam loo tàngal tàngal même ni ngay def sensibilisation bu marché amee nii chaque jour day dugg. Dafa dem man cyalé je sais. Day dugg wax ni yee boo leen di dem man ngeen a dem doo nga fubal ñëwaat. Jërul xeex jërul xulóo. Chaque jour cyalé bu dara amee daal ñoo tooñ. Loolu nag ñu koy def bëriwul. Sa dëkk dem nga ni yéen a tooñ. Gars yi dama may toog si grand père dañ koy mel naa ko tax ñu wax loolu. Waaw mais c'est la vérité rek loolu rek moom solo dëggu rek. Parce que mooy tax man may def témoignage bii ci moom ma gisoon leen ni dama koy wax. Nee naa la sama copain day tàggale. Ah sa copain moom. Waaw day tàggale quoi mais dina ñëw à la raison quoi. Sa copain moom su ma ne yéen a naaw jaan moom dañ naa ma damaa far nag. Waaw dëgg yàlla yaa ko wax sama copain la ma ne. Waaw day tàggale de. Yaakaar naa ci wàllum presse bi dund na ci lu bare. Boo ko DG sa laa ko wax. Man jàpp naa ne. Woon naa ko ne waroon ñëw nag maa moom ñëw xamul tax ñëwul ba léegi. Kon nga wax sa kàddu mu di suñu borom da koy baax TV la télé pour tous. Waaye yàkkamti woon lii rek dajeeg yow. Gis question yi ni koy tóoree muy sax parfois. Moom envie ni kii moom foog moom dajeeg moom di rafet aussi na sa liggéey la. Nga doon content ne dama leen suivre depuis très longtemps nag même ci final yi sax. Léegi parce que dèjà abonné naa ci kii bi damay gis publication yi ngay def yëpp. Di la wax ni rek macha allah yaa ngi def travail extraordinaire. C'est ni ngay posé question rek. Amoo ragal bon là fu mu mettee donc fay dóor. Ñun aussi dañuy soxla loolu parce que moo ñu permettre ñu mën a exprimé wu di ñaan yàlla rek studio bii nii dem ba macha allah boo duggee cyalé rek moom ngay njëkk a seet. Ñu ci ñaan ba nga dépassé mën a ay tale même au niveau national ñu lay dégg au niveau international. Di wax ni aussi lépp loo xam te ni ñu ngi koy def en tant qu'activité mu doon ci wàllu tàggal yaram bi invité nañ ñu ci. Lépp loo xam te ne am nañ ko aussi pour appuyer
dañ ko jéem a def au niveau du conseil municipal aussi wàllu presse. Je pense que actuellement commune bi macha allah donc war nañ leen a gën a mën a taxaw gën leen a jàppale ndax yéen askan rek ngeen fi nekkal te liggéey bi ngeen def doon liggéey bu noob bare nag aussi ay tolof donc maa ngi lay ñaanal yàlla bu baax yàlla jàppale rek di nuyu waa Thialé yëpp di nuyu tous les membres du comité directeur di nuyu monsieur le maire di ko beral loxo vraiment suñu waay la dañ di déggante di la ñaanal yàlla na yàlla jàppale lii nii yàlla na continuer. Et ñu am jotaay yu gën a bëree bëri di partagé wu ci li doxal commune bi ndax gis naa ne loolu rek mooy suñu tey yàlla na ci yàlla jàppale. Alors kontaan nañ bu baax vraiment ci vous remercier. Merci beaucoup.